après ñuy mën a xam. foofu li ma ci jëlee mooy coalition bi bis bu Diomaye ñëwee ne Ousmane def déclaration wala mu defaat communiqué ne léegi coalition bi kat biñ paree dañ koy jébbalaat Ousmane Sonko. ñaaree mën a nekk mooy Sonko bañ ko ne du ma ko nangu. ñu ne Sonko bëggul jàmm. parce que moom moo doon wax d'accord ci léegi jël nañ coalition bi jébbal ko lànk na. su boobaa loolu diabolisé la entre moom ak sénégalais yi te su boobaa day mel ne dagan na kon léegi Diomaye jëlub coalition doxalal ko boppam parce que jox naa ko Sonko mu bañ la koy bëgg a lale boobu benn pièce la ñaareelu pièce bi ma ci gis mooy su jëlee coalition bi jox ko Sonko nangu ko ne ko président dinañ ko defee ni nga ko bëgg nangam foofu mooy da ngeen di déglu Baro nee na local yii di ñëw dafa ñor Diomaye dëkk bu mu dem day am na ñu muy dalal waaye du leen fatawook ñoom day làqatu ndànk dalal leen kon Sonko neewoon na yéen a ngi dem Touba te Baro moo ne Touba ak Tiwaawan ak gàmm yi kër sëriñ si ne yéen a ngi dem Touba ak feneen di fa dajale ay nit donc nee na moom saa bu màggal jotee gàmm bu mu dem day làqatu dalal ay nit waaye moo wax li ci continuer dalal bi parce que moo ko wax mu ne day wax ne baa yéen a ngi waaj local yi baa xam ngeen seen candidat waa Diomaye mu dem ci 2024 2025 nga dalal ay nit naan leen entre parenthèse la baa yéen a ngi waaj local yi baa yéen a ngi waaj seen kii élection 2027. te moom moo ne woon 2029 munu cee wax ndax xamul dana ko fi fekkam déet léegi ñooñu muy wax ndax xam nañ seen candidat da leen a wóor ne 2027 da leen fi fekk ñoom. quelle contradiction te même Diomaye mi la yow Diomaye moom bu dee moom mënut a wax ci candidature am ndax xamul ba xam da ko fiy fekkam déet day bàyyi ba mu jot. alors léegi yow dëkk boo dem 2025 lañ nekk 2026 2027 nga ne leen baa xam ngeen seenu candidat luñ ciy xamuñ ma xam danañ ko fekkeem déet. da nga jàpp ne dañuy politique. dama ne xaaral ma ñëw rek. loolu benn la. léegi lu tax mu naan local yi ndax nu mu tuddati ndax xam ngeen candidat beeg yooyu daan ne Baro de daan ne candidat élection législative nag élection locale nag. du candidat présidentiel. dañ ko war a teel a xam te daa war a nekk kuñ ràññee baat boobu nag laa bëgg a jël nga yóbbu ko ci bu Diomaye indiwaatee ab coalition day wax kii maire sortant la kii maire sortant la kii maire sortant la utiliser Pastef ba nekk Jaara Jolof Pastef ba nekk Matam Pastef ba nekk Podor Pastef ba nekk Ndar Sédhiou ñu wateelaat koo xamante ne maanaam bokkuñoo ak moom benn idéologie bokkuñoo ak moom benn parti bokkuñoo ak moom xalaat mais dafa bëgg maanaam dafa bokk ak ñun coalition loolu la Diomaye di togg boobu point la bi ci des mooy xañ booyi Pastef yi ñu nekk ay maire parce que bu bàyyee Pastef mu demaat ak boppam ci élection yi comme ni booy Pastef yi coordonnateurs yi ni ñëwee nekk ay député noonu lay bañe coordonnateur Pastef yi ak booy Pastef yi nekk ay maire loolu lay bëgg mu jël maire yi tas ko am ay colonna yu ci am dinaa la wax li mu koy doyee bu ci paree léegi nag loolu Baro wax daan ne bokkuñu loolu Baro mu wax Baro li mu wax noonu taxawul fenn parce que mairie ak législatif benn la gagné sa département la gis nga Pastef Ismaïla Diallo Ayib Daffé Daba Wadiane ak Omar Bamba Diop Abdoulaye Ndiaye Louga Assane Diop Tivaouane mën naa la limal ñi gagné département yépp 2 ans ci ginnaaw ñoo nekkoon suppléants yi kenn xamul woon. kenn xamul leen ci Sénégal te ñoom sax xamuñu woon ne danañ nekk député ay suppléants dong lañu woon ñu jël leen dugal leen ci ab suppléant far liste ba yàqu ñu ñëw 2 ans après dañoo dem kenn ku nekk gagné sa département kenn pertul sa département. liggéey seen base yi. non du base. du base maanaam loolu bu bëggee ne Pastef il faut ñu xam la ak il faut ñu nangam la suppléants yi bi ñuy gagné seen département yi kan moo leen xam. liste suppléants yi bi ko Sonko di campagne ñu falu ñoom lañ leen a xam l'essentiel lu Pastef mooy ne Sonko nangu na wóor nit ñi ne Sonko moo la fi teg yaa ngi dégg na wóor ni nañ gis Sonko ñëw rek campagne la ñu xam ne yow Sonko moo la campagne si su ko amee rek soo ko amee rek yow am nga li nga bëgg loolu mooy li am léegi lu Baro la ko bëgg a wëlbati di ñu wan ne Médina Bamba Fall lañ fa xam da ko war a doon waxoon naa leen Médina Bamba Fall mooy nekk suñu candidat Mbour non Issa Sall xam nañ ko fi ñun Guinée ñu ne non Pape Malick Ndour nga dem fee ñu ne non diw noonu loolu la Diomaye di teg bëggul booy Pastef fi nekk ay maire moo tax mu naan am maire nañ ko xam ak
baa xam ngeen seen candidat da ngeen a war a xam seen candidat teel koo xam loolu benn la. léegi lan lay doyee booy Pastef yi bañ a nekk maire lan la koy doyee loolu nag bëgg naa ñépp bàyyi xel li ma leen di wax nii mooy Diomaye dafa bëgg a nekk candidat 2029 mais loolu premier tour bi mooy élection 2027 day fexe ba njaboot Sonko gi patriote yu sakk yi bañ a nekk ay maire su ko defee mu am ñeneen ñoo xam ne ay maire lañ léegi moom bëgg naa nekk candidat 2029 loolu mooy problème bi yépp mais candidat 2029 boo xam ne da ngay wër génn ñu ne yow da ngaa wor Sonko xam nga doo am dara parce que dañ ne kii dafa wor léegi nag Diomaye bëgg naa doon candidat waaye bëggut a doon ku wor lu sew nag laa lay wax bëgg a doon candidat mais bëggut a doon ki wor ki léegi mi ngi mel ne man ma bëgg ngaa ñëw ci sama bureau bii. waaw. tijji sama armoire bi jël fi xaalis génn dem te doo tudd sàcc. voilà xam nga loolu pexe mu rëy nga bëgg a teg mooy léegi Diomaye bu fexee ba ay maire ak am coalition boo xam ne ci biir Pastef la fexe bañ intégré Pastef Mimi Touré daal nekk ci biir ne man sama mouvement laa yor Samba Ndiaye ne ci biir ne man sama mouvement laa yor Maître Moussa Diop ne man sama mouvement laa yor. Bougar Diouf ne man sama mouvement laa yor. Keneen ak keneen ne man sama mouvement laa yor léegi bu ko defee bu Sonko jëlee benn dogal. Mimi Touré day taxaw en tant que ku bokk ci mouvement bi ci bokk ci biir coalition bi na ànduma ci mooy attention Sonko mooy joxañ boobu muy wax ne jeex na fi looloo koy jeexal nag mooy ñu nangu ab sagaru coalition ñëw mais léegi jébbal nañ ko Sonko nangu su ko Sonko bañee léegi nag day mel ne kon Sonko tooñatu ko am na droit dem doxal yëfam parce que Sonko dama ko jox mbooloo mi mu lànk Sonko du jël mbooloom waxaale dinaa ci ñëw su Sonko nangoo. mu am ay nitam ci biir parti bi léegi nag lan mooy tax mu nekk candidat te du nekk candidat bu wor mooy bu boobaa su Sonko ne suñu ne Pastef ne Sonko mooy suñu candidat Mimi Maître Moussa Diop diw ak bu ko defee ñim fexe woon ba installé leen ñu nekk ay maire bu ko defee mu daal ne man kat fanweeri maire ak ñeent fukki mouvement ak juróom ñoo dajaloo ne man damaa bëgg ma def 2e mandat waa Pastef maanaam nangami nit d'accord nañ ci Sonko mooy dem kon léegi man waruma Sonko mais dañoo am désaccord baatu désaccord bi ngeen gis Barrow di ko utiliser wor buggul mu tudd wor désaccord lay tudd su 2e mandat wu Diomaye maanaam mandat xam nga maanaam waa Kër Macky Sall dañ doon def ay langage naan 2e quinquennat boo nee 3e mandat ñu ne non bul wax lool 2e quinquennat. élément de langage bi Diomaye di wut nag mooy désaccord day bëgg a wax ne def naa. damay def 2e mandat waaye waruma Sonko nag Sonko suma mag la man maay Sonko mooy man du ma ko war ci politique ñu ne ko lu tax nga nekk candidat Sonko nekk candidat mu ne non dañoo am désaccord mais dafa am désaccord yoo xamante ne bu dul war lu mu doon mi ngi mel ne nga am sa jabar mu dem nopp keneen nga ne ko léegi bul nopp kii mu ne la dama am ak yow désaccord fii rek loolu kay désaccord bu tasub sëy la loolu kay léegi nag nañ togg ceeb non nañ togg cere loolu mooy désaccord bu ñu mën a wax mais désaccord ci damaa nopp keneen nga ne ko doo nopp keneen kooku moom du désaccord loolu moom dañ ko wax leneen loolu kay du désaccord loolu ceeb bi moom nangu nga désaccord la léegi nag foofu il faut nit ñi dégg Barrow parce que toujours day wax non parce que Diomaye ak Sonko dañoo am désaccord gis nga Diomaye bi mu faloo li mu njëkk a wax mooy man ak moom on n'a jamais été d'accord waaw man loolu gëmoon naa ko parce que man mosuma dem réunion Pastef xaw ma bureau politique Pastef fu ñu réunion xaw ma fu seesu Pastef nekk. wallaay dama ko gëmoon ma dem toog ci plateau yi ma ne Diomaye ak Sonko dañuy yàgg di werante. waaw li ma lay wax ni Cheikh Tidiane Cissé Pastef Kër Massar nga xam ne moo jiitu Diomaye ci parti bi Matar Sène moo jiitu Diomaye ci parti bi ñi ci des naa leen suturaal mën naa ko bañ a wax. ak ñu dul jeex laa wax de ñu dul jeex ak ñoo xam ne sax dañoo bàyyi parti bi bàyyi nañ wallahi lancim dañ ma woo. te kenn yëgoowut ak sa morom ne ma lii nga wax tey du dëgg ma ne looy wax ni li ma wax ñu ne ma li ma wax yow Cheikh Bara tey wax nga loo xam ne amul ma ne ñu ne woy parce que Diomaye mi nga wax mook Sonko dañu yàgg di werante ñun de ñoo sañ ci Pastef musuñ gis Pastef Diomaye ak Sonko werante honorable révélation maa la ko wax tey tam ñi bokk Pastef te yàgg ancien Pastef yi boo leen dalalee nga laaj leen ko ñu ne Diomaye dafa yàgg di topp xalaatu Sonko
bu Sonko waxee dara da koy def mu ne diw ñoo daan werenteeg Sonko ba duñ tuddante mais Diomaye musu ko def. léegi nag loolu lu tax Diomaye bàyyi ba falu bëgg ñoo gëmloo ñaari baat mooy Sonko musuma jubóog moom dañ daan xëccoo mooy kon loolu da ko bëgg a gouverner moo tax mu ñu koy jox Sonko du suma xarit dafa bëgg lu mu ko teg mu du diis ci ñoom moo tax su Diomaye denc baat yooyu ba falu donc ñoo bëgg a gëmloo ne dañ daan am désaccord bëgg ñoo gëmloo ne duñu ay xarit ñaari baat yooyu da ko génnee uniquement pour maanaam pour mën ko lii mais daal en tout cas man li tax tey ma taxaw fii di wax nii mooy ñu xam ne coalition boobu ay pièces la su paree man maa leen ko wax fii ni ma déggee Baro dañ koy jox Diomaye woo Sonko ne ko am bu Sonko jëlul mu ne voilà gis ngeen ko jox naa ko mu lànk fekk xal la yor xal ne la am jox jëlal nga lànk boo ko jëlee léegi jël nga maanaam jaan dugal ko sa biir néeg lu Sonko yëkkateeti local yi di ñëw bu Sonko joxeñee ay nit ñu ne joxeñ amatu fi bu Sonko ne njaareem Matar Seen ay suñu candidat mu ne déedéet dañ fa am diw suñ nee fii ñu ne déedéet su boobaa ñaaree am mooy liste parallèle yi bari wa ilaa rek maanaam Sonko séddoo koog ñoom Diomaye am ay